بسم الله الرحمن الرحيم ci turu yàlla yërëmaakoon bi jaglewaakoon bi والتين والزيتون giñ naa ci garabu gang ak bu oliw وطور سينين ak ci doju siniina وهذا البلد الأمين ak ci dëkk bi am kóolute لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم bind nanu nit ci melowu gëna rafet ثم رددناه أسفل سافلين topp dinanu ko delloo sa fa gëna suufe way suufe ña إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون ginnaaw ñi gëm tey jëf-jëf ju yiw ñooñu ñeel na leen pay gudul dog فما يكذبك بعد بالدين kon ginnaaw loolu lan moo lay weddiloo bés penc ma أليس الله بأحكم الحاكمين ndax du yàlla mooy gën jaa mën a àtte way àtte ña